mbokki Sénégal le 27 août ci arène nationale du yéen a ko doon laaj yegsi na Ibou Laye production moo woote bés bu mag mbokki Youssou Ndour moo fay bëre doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay combat boobu nag mbokk yi la Ibou Laye production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse et de l'emploi combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom drapeau Papa Sow champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam waaye nag mbokk yi Ibou Laye production du xam ngeen ko ndaanaan la yemul Ahmed Lagrosse jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara mbokk yi ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi sentel junior jàkkaarloo fa ak ndukuman njaga oro numéro 2 ak petit zé petit laay jàkkaarloo fa ak boy radiateur animation ba Ibou Laye nee na Momo Ngom mbayang lum nabu yaa daan ak waa kër Pape Seck yi invité d'honneur mu ne Modou xarañ Lo le roi des arènes Franc Goro Sok Talfa Damsen guy gi Garga 2 sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji production Lutte TV King Boisson Tampico entrée supporter Ibou Laye ne 2000 francs amateur 5000 francs loge officielle 10 000 francs ci Ibou Laye production xale yi mu tëgg rek na la téye ji làmb ëllëg. cant gi li koy waral mooy li nga xamante ne tey comme ni ñu ko waxee rek. le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges. tey da nante sa waay moom milliardaire léegi waaw mu ngi noonu rek ay mbiram yàllaa ci des am na xaalis de yàlla dimbali na la de ah yàlla dimbali na la de non attends et puis yow Gris yow yaa ngi entraîné yow Gris mi da ngay naxe yow non dafa nang doucement yàlla dimbali na la de mooy yow samay xarit. non attends mais Gris yaay sénégalais yow. nu ma nekkee sénégalais. mais Babacar Gris bëgg naa ñu waxtaan. yow mënoo maa catu. yow wuy ma yow mënoo ci man dara parce que may ñëw laal naa samay galaaj. danaa gàtt mais Gris. bëgg naa bi may ñëw laal naa samay galaaj de. xam nga ni am na ci yoo xam ne yaa ma ko joxoon. mais Gris naka yaram bi waaw mais ñu ngi sant yàlla rek mon ami. ana sa copain Beuz. Beuz mu ngi Canada. du nit dara. non war na takk jabar de. non mu ngi waaj. du takk dara. mais nag canadien lay takk. canadien. waaw génn xet yoo mais la du takk sénégalais. li canadien. mu ngi waaj de. mais naka bagaas yi. mais Gris naka yaram bi. mais nama naa leen. naka yaram bi. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. mais naka bagaas yi. alhamdulilah mais Gris yow daa mel ni yaa ngi entraîné. daa mel ni. ala bi day wax ni naan daa mel ni man de war naa toog du ma àndoon. mu ngi feeñ ci yow quoi là. damay ñoog mante rek dafay musculaire noonu def ay laal ay apéritif ak yooyu yenn bagages yooyu mënul ñàkk. est-ce que réveil musculaire la Gris def. yow ma ci def. est-ce que réveil musculaire kese ngay def. mais yéen ñaar seen dóor bi dafa garaaw na mu demee nii. wala yéen ñaar dañ koy déggoo. non du loolu sax mais yéen ñaar lan la wala yàgg dëgg la. mais Gris ñun xam nga dari bu ñu gisee rek suñu bët yi day natt. ah yow mooy yoo xam nga yow doo nga cenc rek mais yow yàgg nag. non du des. du yàgg dëgg la. non mosuma yaa nga cenc di war rek mais du yàgg dëgg la. mais Gris dañu waroon da nga waroon a bëri ak Ama Baldé le 9 juillet combat bi des un mois yàlla dogal nga am blessure. yow loo bëgg a wax ni ci ay blessure rek. waaw tuuti rek. ah non doo waxtaan ak gars yi ci biir. non gars yi dañuy waxtaan mais nee nañ olof dafa ni sàmmkatu mboot moo xam xajee suuf. mais loolu après ñu dóor ko mais non du yàgg. comme yaa ngi ci oto. non maanaam ci àddina. waaw dama j'ai un rendez-vous. non attends j'ai un rendez-vous d'affaires très important. man mënoo maa waaxul. xam naa la bu baax yow même interview sax. la ma war a wax yëpp son président mi ngi ci biir. non sa président parce que mënul wax may wax. dina wax en tant que responsable en tant que non defal naa waaw nit alors dafa ne booy gunge borom biir bu daw bu dawalee bu daw te wax du may gunge man dawuma sama président mi ngi ci biir te mënuma wax à sa place. non déglu ma li ma war a wax. waaw en toute sincérité moom dina ko wax mu ngi ci biir mais on ne peut pas être au four au moulin parce que sama gars nga mën nañu waxtaan une autre fois xam nga discuter. mais tey à ce qui nous concerne. non suma xarit nga. non suma xarit nga. mais xam nga dama ñëw fii ak sumay kilifa yaa Khalifa Dia yaa le président Abbas bi lépp loo xam ne dama ko war a yëkkati muy ay kàddu ci mbir mi nga xam ne moom fi tax a nekk ñëw tey à l'amiable rafetal parce que làmb nag moom quoi qu'on dise mooy lu mën a xew ci làmb rek mooy ça se tourne autour d'une table. donc waxtaan échange. làmb moom ñu si nekk ay defarkat. ba léegi ñu ngi ci. ñi nga xam ne nag bu jafe problème amee. na nga cay wax. lañ ca warul wax wala di ci wax loo xam ne maîtriser wuñu ba léegi ñu ngi ci. mais am na ñoo xam ne yàllaa leen baaxal. ba nga xam ne lépp lu ñu fekkee
dañ fexe mu baax. dañ fekk mu baax. te mbir mii tey. parce que Cheikhou Tidiane am na ci ñoo xam ne tëdduñu ci nelawuñ ci ndax bëgg. mu baax dara bañ cee ñaaw. ñooñu dañ leen ñi leen di jaajëfal. di leen sant di leen gërëm ñi nga xam ne nag lu xew ci àddina. ñoo nekk ca nawetaan ba ñoo nekk ca football ba ñoo nekk fépp ñoo nekk ci kër yi. mais yërmande bi nga doon wax. ci Ama Baldé avant combat bi di taxaw da nga doon wax chaque jour ci moom dama am yërmande ci moom. mais tey laa ko gën a am bëriwul waaw waaw. Ama c'est un frère. Lamine. biñ may proposé Ama Baldé. waaw am nga yeneen proposé dañ ma proposé 4 mbër. Lac de Guiers numéro 2 Tapha Tine Bombardier Ama Baldé man leen Ama Baldé laay bëri. ndeysaan ndax yërmande ci moom. mais parce que dafa toog lu yàgg. nekk booy war a am benn niveau bu mu toll. gars yi wax ma man leen booy bi laay bëri. ñoom lu tax nga bàyyi man leen moo lay bëri. parce que temps bi mu toog bëriwul dafa yàgg. mais man fi ma toll ci làmb bu ma amul yërmande boobu ci sama ay rakk yoo xam ne tey. bi ñuy ñëw fi lañ ma fekk man bu ma amul yërmande boobu. amuma taxawaay boobu ci sama rakk yooyu. man kon ça vaut pas la peine man je suis pas un simple lutteur. man mbër yooyu ba ma nekkee mbër maa leen jaboote ñoom ñëpp. ba pare ñu nekk sumay rakk. sportif warul am xolu keñaan. sportif warul soxor. gannaaw sport dafa bëri lu muy defar ci doomu aadama. nga nekk ko te amuloo xol mu laab amoo xol bu sell billaay doo sportif. sport c'est égal esprit sain dans un corps sain. man foo toll ci làmb bu ma amul taxawaay boobu ça vaut pas la peine. te bu ma teggee sama ngem la ñuy gën a xam man ban engagement laa jël ci làmb ji ma nekk. pour war a taxaw sumay rakk. pour taxaw ñi nga xam ne amaguñu. taxaw leen encadré leen. am taxawaay bu mat sëkk. du ma def comme ni jóge ci làmb ji dem nekk ci yenn affaire de damay taxaw booy yi nga xam ne damay ñëw wàcc ci terrain bi barki Cheikhou Tidiane. parce que bëri na ay rakk yoo xam ne tey bëgg nañ ñun lu ñu am tey te bu ñu leen taxawoo nañ am ci làmb loo xam ne ñun sax amuñu ko. parce que làmb c'est un facteur de développement. mais loolu li ma xew yëpp moom mosul jël ay kàddu yu ñagas. teg ko ci moom tamit dafa mel ni xale bu am yar. non Ama non nee naa la booy mooy li ma lay wax rek le respect et réciproque man. li nga ko war na lay delloo. man képp koo xam ne da nga nekk ci làmb muy xàmme man xàmmewuma mbër bu mag ak mbër bu ndaw dañ lay wax ni ay nit boo leen bëggee jiite fexeel ba wàccee sa bopp ba tolloo ba ànd ak ba tolloo ak ñoom. mën a wax luy dugg seen bopp. man xam ne ba ma commencé jaxasoo mbër yu ndaw yi ba dem commencé dem seen quartier yi laa gën a xam ñi tey ci laa gën a am xol mu wàcc xol bu féex ak engagement. au début sax dama doon sikki sàkk mais bi ma leen commencé fréquenter dem di dugg seen kër yi di xam seen ay problème ci laa gën a am yërmande ci ñoom. te nag ay nit boo leen bëggee jiite da ngay am yërmande ci ñoom. dëgg la. loolu rek lañ may delloo man pay man mbëri ñi ma jaxasoo ak ñoom bërki dem rek la ma tigoo tuddee doom. looy wax ni. Ibrahima Jonn Gomis. te non loolu man ko soo ko dégg. bokkuñu écurie barki Cheikhou Tidiane. dégg nga li ma wax. nee na Tigo da ko tuddee Tigo xaritu yaayam. Tigo barki Cheikhou Tidiane. te Tigo chrétien la oui. Ibrahima Jonn Gomis. est-ce que. damaa jékki-jékki dëkk mooy loolu tey. loolu seet na xol loolu lu rafet la. waaw booy baa ngi. est-ce que am na loo xam ne mooy li ma lay expliquer rek ñun ay tànk ñun te ñàkkul ay mbokk am na ay mbokk am na ay frère. yaa ko ji loolu ça tient droit au cœur. parce que loolu yëpp mooy ñun suñu ay tànk mooy ñun fi ñu toll ci làmb defar rek moo ñu tax a jóg te dañuy defar te lépp loo xam ne day yàqu ci làmb du yàqu ci ñun. mais loolu kii bett na la de ah. non turandoo bi bettu xaaral ma wala ko rek ma wala booy mais am nga ci mbetteel bi dañu xaw a nduróo sax booy bi barki Khalifa Malick moom dafa tudd ba pare doog la kaa wax. non yëgu booy déggu la ma la wax booy yi ñoo ma ko wax man yëgu ma ko. loolu tamit def te yàlla tax ah non doo ma bàyyi ci mu doom ak ni mu foore. gis nga ko daa bëri téléphone ba du xam sax fu muy dencee bagage naa ne say mbir moom danañ ko lijjanti moom buñ ci jógee. non yow autorité la léegi. loolu daal laa la ko yëg. waaw boo gisee daal benn affaire buy tiim sa kër rek di naaw moom xamal ni moom maa ko fi. loolu drone bi. drone bi. léegi dégg naa ay drone nga yor. ah waaw. non mais man nag boo ma yor naa anti drone de. bu ñëwee léegi ma wàcc waddal ko te sànni ko ay missile. ah lu leer laa la wax de. maa da ngay capté drone yi. ah non benn xeetu fi dal laa yor rek.
turandoo bi lay génnee. waaw Ibrahima Dione Gomis. non loolu mënul ñàkk loolu ça me tient droit au cœur. kooku nag mooy Petit Gris. Petit Gris léegi moom. bu ñu wër Petit booy baa ngi. ndeysaan. ok waaw kii kay da ngeen a niroo. ndeysaan. macha allah. yéen ñaar benn ngeen c'est bon sama bee tax. yéen ñaar benn ngeen. photo baa ngi ne la. sama bee tax c'est bon nice. photo baa ngi. c'est bon leer na kay. booy baa ngi. macha allah. yàlla dund te wér. Tigo xarit yaay moom ko tuddee. macha allah Ibrahima Dione Gomis. ndeysaan ki mooy Petit Gris. Petit Gris ngi noonu. ça me tient droit au cœur ah. ndeysaan loolu am na solo yàlla na gudd fan. amiin yàlla dund te wér nekk dund te wér. am nekk mag ñi nga xam ne dañuy faj buumu gàcce yi. ça me tient droit au cœur ah. macha allah loolu am na solo nag moom ànd nawle rek mooy li ma lay wax rek man moom yàlla daf ma nattu ci suma ci biir mbër yi moo tax dama leen di ñaanal rek képp ki nga xam ne daal intention bi nga dugg ci làmb mooy dimbali sa waajur dimbali sa ndey dimbali sa baay booy koo ci dëkk micro lu lay wax. mais nag bu lépp weesoo Gris waa Fass ñoom ñoo la obligé pour nga pousse combat bi loolu nag wax la am na lu ñu bëgg mooy Gris bu pare. mais loolu kon Fass bëgguñu Gris bu rëy mu génn làmb ji heure bi non loolu waxu kii la xam nga tey un dirigeant si tu es un bon dirigeant tey day veiller ci à ce que nitam wala mbërëm nekk ku apte parce que tey mbër warul dem di bëree ci làmb di sikki sàkk ci préparation il faut une bonne préparation boo déggee wax yi ñu kii yëpp juste demande une bonne préparation ça demande un peu de temps loolu la rek mais nag sama dirigeant mais Abbas mon président maa ngi koy saluer de passage ah. Babacar rek ngay photo rek. ah Babacar non fan si la nag day siis rek. waaw nga ne. non sama président maa ngi koy ziar. responsable moral waaw mais xam nga mooy li ma lay wax rek. lébu waaw moom nit ku ñar la. waaw mooy booy kii la booy Ndakaaru la gone Ndakaaru la xam nga gone Ndakaaru lay dégg moo tax dañ koy ñaanal yàlla. waaw non gone ak yaay wala gone ak Loora du dégg. non mais dama ne la. man gone ak Loora la. mais waxuma man gone ak Ndakaaru. gone ak Loora du dégg. mais pourquoi ma ne gone ak Ndakaaru nga ne gone ak Loora. gone ak Ndakaaru yow presque yow. gone ak Loora mooy gën a dégg sax. parce que dàqante mbëtt yeeg. waaw ruuj xam nga bagage yooyu noonu booy Dakar dañ ko xam. booy Dakar dañuy foor ci ay business ak yooyu. mais yow li ngay xam ruuj ak. waaw nu mu tudd pëtëm ak. yooyu booy Ndakaaru dañ ko xam. ñaroo ay waaw yooyu. surtout bu gerte gi kiiwee ba mbëtt yi suur. non loolu booy Dakar dañoo mën a jàpp mbëtt. ah mais boo amoon kàddu yooyu dénk tey sa adversaire ci préparé wu nag parce que yéen seen combat mënul yomb ndax ñaari pied droit ngeen. tey soo amul loo ko nañ day yomb ci ñoom de. non waa Pikine sax waxoon nañ ma ñu ngi koy xaar ñu ngi leen di xaar ci armeel yi parce que waa Jaraaf Ama Baldé nee na waa Jaraaf dañ ko tooñ moo tax mu ne mi ngi leen di xaar ci armeel yi parce que waa Jaraaf ñoo ni ko Ama tay ma rey la mu ne mi ngi leen di xaar ci armeel yi nee na waa Jaraaf dañ ko déclaré guerre nañ ñëw waa AS Pikine ñu ngi leen di xaar dañu am final dimanche ñun bu ñu kenn catu bu ñu kenn indi problème dañu am final koy foo nga toll damay laajte nga soxor Jaraaf AS Pikine football nañ ren ñu final dimanche ah maître Ablaye Wade di ko waaj Ndakaaru di ko waaj. tuddi Sénégal la yow ko soxor nga man dama yaakaar yow. yow yaa soxor. man maay bëgg yaa ñaan non may yaa 25000 lay jar. yow wér nga yow tu as rien compris. Ndakaaru ngi waaj final bi. mais Ndakaaru ndax ñi Ndakaaru ngi waaj final bi non balaa ñuy wax mu dama kenn mënul gitaar di wokkatu. final bi dañuy waaj lamb ji jotagul. kon yow waaju sa combat bi dama ne la man final bi laay waaj. final bi préparé wu amaane. final bi waxal ci waxu final bi. dégg naa sax da ngay dem. final bi wala ma ne final bi. jël na ay matukaayam la jël ci combat bi daa mel. non parce que xamul tax. lu tax nga jël ci matukaay yi nga ci bëgg a jël nii. non Lamine. waaw man tolluma ci làmb fu may fowee sama làmb wala ma koy cof parce que làmb nag bu weesoo business la yaa ngi ci bëgg alal yaa ngi ci bëgg koom mais nag ngor ak jom la ci nekk saa yi bëri na fi mbëri yoo xam ne dañ seen làmb yi dañ ko négocier de dem lijjanti ko de man tolluma fi làmb tolluma ci làmb fu may négocier ay combat doo négocier combat non non làmb damay waaj parce que xamul tax ay goroma jur làmb ku daanu foofu xaalis sax tax ñuy bëre waaye ku daan am gàcce de. waaw honneur ci de moom. waaye dama ne la honneur moo ci dama ne da ngay fàtte ni sax. waaw fayoon nañ da ngay fàtte sax ni fayoon nañ ci làmb. da ngay xeeb xaalis da ngay dem ba nga xam ne làmb toll foo xam da nga naan promoteur bi jox ma reliquat bi.
donc ma reliquat bi ma def ko ci làmb ji pour lan pour bañ gàcce. waaw ngir bëgg ndam. bëgg ndam. barki Cheikhou Tidiane. billahi lazi la ilaha illa hu sama combat Balla Gaye bi passé. barki Cheikhou Tidiane reliquat ba combat ba mu jeexee 2 millions 800 moo ci des ci reliquat bi. ngir bëgg ndam maanaam def nga ci lu barki Cheikhou Tidiane. ay millions yu bari. waaw barki. def nga ci lu ma 10 millions. léegi yow ci préparation bi. waaw ne combat Balla Gaye bi mu mujjee bëre. waaw dama ne la. ci arène ba. sama ba ma paree 2 millions 800 700 moo ci des parce que lan la dem naa ba nga xam ne affaire yi métti ma dem di laaj promoteur pour ma jox may def sama bopp mais loolu lu koy waral mooy mooy bañ gàcce. bañu daan. non mais maanaam def li nga war a def xamoo daan ci loxo yàlla la nekk yàlla mais honoré nga sa bopp bis boobu daal. waaw mooy defal. mooy sa bopp waaw mooy utal ay jumtukaay yoo xam ne tey. leer na ne boo demee ca làmba ja. waaw sa xel dana dal ni la nga bëgg a def di nga ko def. làmba aw ma ndam ca làmba ja waaye ku ma jéppi. la ma war a def naa ko. bu nekkoon ndam dama ne bu nekkoon ndam. waaw bu nekkoon la ma def. mbër yàgg na daan mbër te la ma def dem ko. mais loolu laa. pourtant léegi maa ngi waxoon maak Lamine ñu ne kii boo xoolee Demba Diop Léopold Senghor ba national ba Iba Mar ay combat boo ko toppaatee combat yëpp a intense lu tax Gris Bordeaux bëgg combat yu intensité yooyu. non parce que du ma tricher. Diop je suis pas un tricheur. yàgg Baboy Léopold Senghor. je suis pas un tricheur te damay ñaan yàlla li nga xam ne dama koy amee ci làmb mu lew ma bañ a di lekk lu ma lewul ma bañ di bëral promoteur mu jóge fa jéppi bëgguma ko. yow bëggoo amateur jéppi la bëggoo promoteur jéppi la. dama bëgg nee naa la dama bëgg su ma bëree làmb ji lundi mooy xam ñun daan ma war a jàmm ma sikki dox bi sikki parce que nag mbër dafay daan mbër sax te du génn përam daan ko daanu ñàkk jom am na fi ba tey non mbër daan mbër ay supporteram sibile wuñu non sibile wuñu mooy maanaam daanu faqas salak daanu war mbi jag wala wengaloog wala kii kenn xamul mooy moom mbër làmb jom da cee ne. lamb jom da cee nekk war nga jom. defal li nga war a def sa digganteeg Lac de Guiers sa digganteeg Bombardier sa digganteeg. man lamb yi ma gën a fulaal teg ci intensité dama ko perdre. mais nag tey ngay bëri koo xamante ne bokku leen génération parce que mu dee mën nga ko magi benn 10 ans muy Ama Baldé est-ce que tey explosivité bi ñu doon gis ci Gris Bordeaux le jour si dinañ gisaat Gris Bordeaux bu mel noonu ci kanam Ama Baldé. incha allah. surtout sooya rek. yàlla nañ ci yàlla. non sooy na 2018. yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak. en tout cas daal 2023. en tout cas daal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. amiin Lamine suba sax lii xew yàlla ko xam mais yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. ana Gris 2. sa copain. temps yi de moom kii rek la kii. temps yi fanaan rek la teg peut-être. moom fanaan temps yi seen coow bari na de. mais problème mooy Gris 2 gars yi dañ ko fi xam nga gars yi mooy li may wax rek gars yi nag xam nga wiiri beeg moytu beeg dafa bëri xam nga. non moom ngay fanaan la wax. mais xam nga mooy calcul bi. fanaan diisul ci moom. kan si. fanaan diisul Gris 2. parce que Franc man dama ko wax dama ko yàgg Gris 2 nee na ragal mu ne man soxla ma ko magam laa soxla moo Gris 2 ne na dem jël Gris Bordeaux ngi noonu. waaw mais loolu la xam nga mbër moom ku ci nekk moom mën nga laaj ku la neex mais làmb moom xam nga. mais ni Lamine wax tamit bàyyi jëfe est-ce que Franc disul ci moom la laaj de. dis ci kan. ci Gris 2. waaw non ñun bokk génération defet de. ah. amagul defet de. mais làmb ji moom am Gris 2 te du ñaata combat la rek benn defet. ñoo tollee combat presque. ah ñoo tollee combat. ñoom booy dañoo war a bëri seen biir xanaa booy yi ngay gis génération boobu ñun suñu carrière moo gën a xotteeku fuuf. kon loolu laa mu jaadu la Gris 2 Franc. yow saa yi seetaan nga suñu début. seetaan nga suñu étape sànq yàgg Antoine Bakhoum. saa yi ñun combat bu ñu mës a jox ñun combat bu ñu tegal. keroog dañ koy rey tey. combat bu ñu tegal mën nañ la limal juróomi combat yoo xam bu ñu ko tegal dañ suñu ay mbokk nañu jaay li ñu am yëpp. non yow ndax bëgg nga combat boobu yow en personne. bu fekkoon Gris 2 ñëw na wax na ne combat bi de promoteur woon na ma man ak Franc. ndax di nga ko xelal mu jël ko yow. non mais Franc kay lay xalaat Franc moo dul nangu loolu. lu tax du ko nangu. du ko nangu parce que day bëgg xam nga làmb yi. lu yomb lay wër wala. day bëgg ku gën a xam nga. lu gën a yomb du ko nangu. lu yomb pas lu yomb làmb lu yomb am fii day bëgg. Sa Thiès tam mu ne woo yombul. Sa Thiès du bëri ak man. Sa Thiès xam nga yombul ku bëgg Sa Thiès. non Sa Thiès xanaa xamoo ma damay wax ni génération moom moo gën a métti parce que combat ay dama koy xool comme sama carrière. combat yi muy xanaa xamul li tax mu taxaw fii ba léegi nii bañ a def. bañ a moytu quoi bañ a def comme yenn booy yu bëgg yomb yi rek. Sa Thiès combat yi ay combat choc moo ko tardé nit mais Sa Thiès heure bi war na ko fekk mu yegg fii ay boy ñaa yegg ak yooyu ay combat yoo xam ne. waaw parce que am na fi booy yu bëri yoo xam dañ leen. ay yoon di la xalal bañ yegg ci bopp bi. Sa Thiès loolu amu ko.
dañ naan la teel ma ndaw ñi ma duma mag. loolu la dama ne da ngay am ménager bu nanité di la utal ay ruq di la moytuloo ay escalier ba nga yegg fi Sa Thiès loolu defu ko Sa Thiès combat yi boo gisee ay combat yu doy waar la ko gars yi di jox. waaye li mi ngi sedd na. baax na jàmm xewal. mais am contentement ak mbégte rek yéen xam nga yéen mënu leen. temps yor nga de. non xam nga àddina. autorité la. non maanaam yàlla. baaxum nee na politicien la. non maanaam yàlla yàlla moo bëgg yàlla moo bëgg. bëgg boppam. yàlla jamilul. lu rafet. yàlla dafa rafet. yàlla dafa bëgg nit kuy toppatoo boppam. parfois nag Sénégal da ngay toppatoo sa bopp bëgg sa bopp su ñu ne da ngaa bëri ci. moo tax tey nga aj ko noir. non yëfu xam nga ci tuuti marron. yëfu Rodolfo Saint-Denis. waaw xam nga. say lunette man de lunette lunette laa xamul foo ko jël xoolal marron bi marron bi ci simis bi. non lii xam nga. kii simis la. waaw bari. ban saaru simis la. non defal naa ngi. Lagos. non simis Lagos la xanaa ko. man kat bi saaru simis xaw ma ko Youssouf li nga sol moom simis la. non yi affaire la Rodolfo Saint-Denis. Rodolfo mooy le sapeur italien moom yooyu yi lay laal. kii ne dama bàyyi yëfu yu yàgg ay laaluma bling bling. mais ci yoon bu nekkoon temps yi ma gën a nekk waxambaane bling bling. bling bi nga ciy teg bling bi. léegi lunette bi li leen ci kaw di feeñ bu naw li verre bi nu mu tudd. le bordelais de 1900. le bordelais. dina tibb na sa tànk bi de. non wax am problème wax ko na ñëw ma wuy ma. mu ne nga ñëw wuyu ko alaaji. alal. sama fans la. alaaji sa fans la. man lay wër. nee nga yow fansam nga. fansam nga. man lay topp fansam nga de. ah. nee na nga ñëw wuyu ko de. man lay topp. dégg nga nee na nga ñëw tibaat. waxoon na ñëw nee na nga kaay alaaji. nee na nga ñëw may la kap bi. bi mu solo. mu ne nga ñëw jël. alaaji ñëwal waay man dóoruma la. nee na nga ñëw dóoru la. daara ko loolu ñëw. kan ngay dóor. sama gaañ nga. kan ngay dóor. kan ngay dóor. dama la bëgg. kan ngay dóor bu waree bëre. bu waree bëre ci làmb ji. jour boobu sa gàlla lay añee soog a dem làmb ji. gàlla jàpp kon de dañ lay dóor nga daara. dañ ma dóor ba daal. sama gàlla man nga añee fa. ñu war a añee fa. ñu war a añee sama gàlla. su ma waree bëre. mu war a bëre. ceebu toggal ma ceebu kecax. ma ñëw. ceebu ngéwél. ceebu ngéwél day ceebu ngéwél. waaw baax na mais léegi làmb ji kenn lañ ko jàpp. te sa waay xam nga moom dafa duggante géwél yi xam nga ni Baye Demba. Mbaye Dieye Faye waaw Mbaye Dieye Faye nag nam nañu kele nam. maa ko gën a duggante géwél yi. waaw ama ay géwél la ko yar. ci këru géwél la juddoo. dégg loolu. doomam géwél la ko tuddee. mais kii comme day def cosaan. dama bëgg sa combat bii di ñëw. Mbaye Dieye Faye taxaw. nga def sappe bi nga defoon 2018. sappe ba. benn la. léegi combat bi bu yox suñu secret. combat bi xam nga kuy dugal ama. waaw xam nga Godzilla Mbaye. waaw dégg naa turu de. xam nga Godzilla Samba Diarra. Samba Diarra Mbaye. ki nangoloo doon wax naan Samba Diarra Mbaye. waaw. Samba Diarra Mbaye sa maam lañ ne. la sëñ Bamba ne tegal sabar yi. ma defal la lu ko gën. oui. Cheikh Samba Diarra Mbaye moomu. Godzilla mooy dugal ama. kii bi wax siwul kenn xamu ko. kan wéy ma. siwul kii wax. mais kontaan nañ ci yow kii. waaw mais ça a été un plaisir. mais merci gën nañ. Alaaji Mbaye booy géwél bu saf xorom. jërëjëf ancien lutteur bu saf xorom. jërëjëf. moom laa gëm. mbokki Sénégal le 27 août ci arène nationale du yéen a ko doon laaj yegsi na Ibulaay production moo woote bés bu mag mbokki Youssou Ndour moo fay bëre doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay combat boobu nag mbokk yi la Ibulaay production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse et de l'emploi combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom drapeau Papa Sow champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam waaye nag mbokk yi Ibulaay production du xam ngeen ko ndaanaan la yemul foofu Amet Lac Rose jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara mbokk yi ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel junior jàkkaarloo fa ak ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur animation ba Ibulaay nee na Momo Ngom Mbayang Lum Nabou Yadane ak waa kër Pape Seck yi invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo le roi des arènes Franc Goro Sok Talfa Damsen Guy gi Garga 2 sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji production Lutte TV King Boisson Tampico entrée supporter Ibulaay ne 2000 francs amateur 5000 francs loge officielle 10 000 francs ci Ibulaay production xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji lamb ëllëg